asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di ñaan suñu borom defal ni jàmm ak salaam di leen yëgal bis bu rëy bis bi kan moo koy def Serigne Bada Diouf dëkk Ngaye Mékhé Serigne Bada Diouf jàngkatu xasida Serigne Bada Diouf waa kër Serigne Touba Diouf Serigne Bada Diouf mooy def bis bi di ko amal kañ samedi le 17 avril kër Sëñ Maxtaar Mbàkke bis bi mi ngi koy defee kër Sëñ Matar Mbacke jàkkaarloo route nationale bi bis bi nag mi ngi koy parrainé daayira soppe Serigne Moustapha Seck marché central bu Ngaye bis bi nag ñu ngi koy hommage Baye Samba Ka Baye Birane Diop Baye Ousmane Dieng Baye Daouda Seck Baye Bakk Sey yaa Ayda Diagne soxna Aram Seck ak Serigne Cheikhouna Diagne bis bi ñooñu lañ ko rendre hommage di ñaan su doon jéggal leen suuf oyof si seen kaw ci barke Serigne Saliou bis bi nag ñu ngi koy darajaale Serigne Ahmed Mbacke surtout Serigne Baara borom kàddu gi ak Mbacke Kajoor ñu ngi ci woo waa kër Serigne Baara yëpp Serigne Ahmed bis baa ngi noonu ñu ngi la koy yëgal di la xam ne bis bi yow ji leen ko darajaale ndax sa mbaax sa tabe sa yaatu sa oyof di ku baax Serigne Ahmed koo xamante ni gàccaalul Cheikh Mamadou Lamine Baara ndax fii mu nekk ci Ngaye ñu ngi fiy dundal Cheikh Mamadou Lamine Baara kenn gis ko ci caaxaan kenn gis ko ci Serigne Ahmed bis baa ngi noonu ñu ngi koy darajaale Serigne Ahmed ci woo koy waa kër Serigne Baara yëpp bis baa ngi noonu doon samedi bii ñu jëm di la 17 avril ñu ngi ci woo ñëpp kon ñu wàcc ko seen kàddu yi xamal ni bis baa ngi ku ci ñëw yal na suñu bam sukk nekk fàccee aaja zahir ak baatin salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu barkab Cheikh Mamadou taala barke Serigne Saliou di waajal màggalu Tuuba Serigne Touba ana ku sopp Seex Ahmadul Xadim bàyyi Serigne Bara Serigne Touba bàyyi Serigne Bara Serigne Touba bàyyi Serigne Bara